fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo la jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggu moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi boo tàggu moom fas gi nag la ma ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi kay neen da coono ala lang nga ubbeeti na kay waxuma diw waaye dama koy sangoo jamono ji toll kay soyez prudents de chers compatriotes influenceurs chroniqueurs ne ko soyez prudents de tàmbali na presque Macky Sall ci weer pelli diw leen neen ak coono ne ko ci faraxtu kullu arrêteur faraxtu képp koy joxe ordre rek naan dem leen jëli ko wa ñamel ma vasité yow wal xiyam man ko ci yàlla ñu yàlla musal ci bàyyi procureur waaw kay ale neen de coono tàmbal naa woote dégg naa tàmbal naa woote dégg naa tàmbal naa woote de moom procureur naa la coono am nga jàmm kay ba yaasin ma yaasin nee naa sataax ci yéen ñi leen sataax ci man voilà ñoo xanaa yoroo leen ay doggi muslaay yéen damay laaj rek ma ne sama doggi muslaay daa périmé du ngeen ma dimbali ci dog yaa salaamu baax na wala yaa latiifu yaa sumuruusu wala yaa sumuruusi la laaj rek tiit naa de numéro bi ma bippe ci suba bari nay zéro trop bari nay zéro nay da coono man numéro bi ma bippe ci suba bari nay zéro de non pour que xanaa amoo xol bu yóbbu ma la nga damay laaj rek am nga xol bu yóbbu ma yow damay laaj rek waa bàyyi bu màggal gi jàll ngir yàlla bàyyi bu màggal gi jàll yow te gën a bon nag nga fekk mu dëgg toog di waaj màggal jënd soble jënd pomme de terre ak la cay dem bàyyi procureur wala màggale ak njabootam nga ne ko tooñet ñaf ci kaso non bàyyi procureur yow xol damay laaj xolu lam nga yow bàyyi borom repos mën a xëri sa tug koy xaama nga génne naa jaaj ji de barke yow man xam boobu arrêté fa ngay jaaree arrêté rek di nga arrêté ba gisatoo nit ñoo arrêté taxaw ci territoire tari bi arrêté oto yi barke yow man xiyam bàyyi borom lan ak coono am nga jàmm yow si doon di arrêté lan la ay laaj rek ndaa li ma diwoo doyul te amul diw doyul te nga coono yéen a ngi diw man yéen a ngi diw mais laaj rek presque Macky Sall day lees de ma ne ko ci presque bàyyi Macky soyez prudents de waaw wuyu man maa la ko ñaan bàyyi màggal gi jàll ci weeru fee bàyyi màggal gi jàll na nga coono yow te kat li ma gën a métti ci yow bàyyi procureur naa rek coono yow sama noon nga non si sama noon nga barke yow man xam bàyyi procureur sama noon nga yaakaaroon naa nag réew mi man xëri satub koc ba aw ma fi noonu waaw mais fan yi ci ginnaaw daal laa gis nga jàpp ñoo xam ne daal bi ma déggee ne ña nga cay ŋaam muy làmmiñu daaru oustaz Ceeb ak Jaay Tuuba laa xam ne sama noon nga barke yow mal xiyam parce que man ñi procureur jàpp tey defere leen ñoom waroon a jox paasu màggal barke yow mal xiyam ñi mu defeere nii barkaati démb lan jokko ñu ne ma incha allah na la dugal paasu màggal gi procureur yanu leen ñax ci kaso day leer man jëru sax maa fi bàyyi koo ma kafe ci fer pel bàyyi parce que woo ma ngir yàlla yow wóor na yàlla woo man sama dund nga wutul njariñ yow 300 000 nga dóor ci kas bi noonu toog ñoo xool Njaay Tuuba 100 oustaz Ceeb 100 laa ñu daaw 100 bàyyi pour que naa kii la may laaj rek bàyyi pour que lan moo tax nga doon sama noonu lan moo tax yéene woo ma damay laaj rek ñun daan Sénégal nii
procureur convoqué na oustaz ceeb laa mi ñu daaloon jaay Touba lu mu leen jàppee dañ doon ñaan dog yi ma leen laajoon bàyyi leen ko dégg nga ndax réew mi ñaan sax wóorutu fi dog yi ma leen laajoon bàyyi leen ko day leer yeeg dog yi bàyyi leen ko ndax ñaan wóorul yow parce que yow ma xew wóorul waaye procureur a ngi jàpp ñi muy jàpp lu mu leen jàppee dañ doon ñaan diw leen de ci waaye président ma c'est cher compatriote influenceur ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm wóor na yaa ci kaso bi lañ jëm ñun ñëpp waaye heureusement nous ne sommes pas pour Sonko seul da nga koy bañ na laaj rek ma ne bàyyi Sonko seul et procureur Sonko seul maa rek coore yow ba procureur mënoo bàyyi ku ne sa bët bi suufa nga ci nga ne Diomaye la ñuy wax bàyyi procureur kee di dox nee daa rafet taay nga ne ñëw si Diomaye la yow kaso bi daal damay bàyyi du la daal dana lay laaj rek bu xew ku sa oto crevé alma pompe ma gonfale poley nga ne offre au chef de l'état ku yor ginaar go feebar boo ko naree jëndal waat de peine sax bàyyi procureur di la offre au chef de l'état R80 xanaa mënta dañ da ngay laajee xam nga ne bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi costume bii mu jële Sénégal lagar rek moom ba man barka yow mal xiyam elkat mi nga ma tee wax ci lii de barka yow mal xuloo jël basar président réew mi la nag du président kenn liberté d'expression laa la wax bu ñu kenn teg pression day leer dégg nga ma dégg gis na ma day leer costume bi ak loo yàkkamti maanaam mu jël feer waaw daa dégg naa ñu naan daa froissé waaye lii tegul fenn bàyyi protocole na rek coono yow waaw bu ñu génnee politique génn lépp maanaam Bassirou mu président ñëpp te yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca bu génnee ci réew mi dem tam réew Sénégal lay représenté kon Baye Bassirou dee ko passé non si dee ko passé parce que lu waay wax ne offre au chef de l'état te bàyyi chef de l'état rek léwul non on dit la vérité rek day leer rek parce que nag wax dëgg yàlla costume bii wax dëgg yàlla mënoon naa laal tuuti faire ci faire pele rek bu ñu génnee politique génn lépp Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye institution la moom mooy Baye chef suprême des armées ab suppam bëgg ko kenn leer na waaw kon béyam toppatoo Baye président ci faire pele waaw dinañ ko toppatoo parce que bu ñu génnee politique génn lépp jël son ko teg ne jël Diomaye indi maanaam mooy kilifa gi réew mi te fu mu dem rek maanaam man sama jëmm ji Bassirou da koy yóbbaale te man sama réputation kenn du ko yàq gis nga ne ma sañse noo xoolal damaa mën a sañse waaw kon Bassirou mii bu dee génn ngir yàlla yonent bi bu fekkee mbub mi c'est impassable ñu jël feeru passé bokk ci wet gi yàquwul ab sa naa rek coono yaa seetaan lii yow ab sa naa rek man yaa seetaan lii nooto waay xam naa nag dañoo wàcc avion dugg ci salle mu changé parce que photo bii bokkut ak photo bii mais c'est comme ça c'est bien repos Baye président fële la sëtu Kocc Barma bi nee na 17 6e mai 1937 ak kaddu Balaye plus précisément ginnaaw yow ma xëy waaw man damaa kontaan ci yow waaw gis naa la nga firi say loxo man ni mu doon rek waaw ñu ne déete waaye Baye Bassirou lem ko ma ne nu mu koy def ma ne ma ngay sakki saa Baye Bassirou lem ko xëy ni ma nii ma ne ko bii moom mooy ban xanaa saa fit na siñor la damay laaj rek wala xëy nga mel ni brisle rek ba jàng nga mel ni mu ndóbin kay ndax ramato da ci naawoon doo doo nga picc ndóbin ñu ne déet waaye Baye Bassirou ngay sakki saa ma ne c'est le pouvoir ou quoi Baye Bassirou jékki-jékki daal ni ko nii ma ne ko bii baax na damay laaj rek réew mi jaxasoo na de ma ne lii moom saa suñu fi quoi repos Baye chef suprême parce que yow mal xuloo man dama laa bëgg boobu ba léegi nag nit ñaa ngi may woo naa ma faire attention sama yaay rey na juróom-ñaari bëy xaaree ba ñu tëj ma yow laaj rek rey leen may copine yéen saraxel boobu yàgg dafay dem non mënumaa nopp moom barke yow mal xiyam soo ko sël ci faire pen dañ koy teer damay laaj rek dañ koy teer ma ne Baye Sonko sël Sonko yee Baye Sonko yee Sonko yee lii la yàlla dogal mais faire pele la ñu woote nag ndax nee naa réew mi dañu ko war a waxtaane faire pele àdduna yàllaa ko moom na nooyi moo tax seen compatriote tiktokeur influenceur na nooyi ay waay na nooyi ngir yàlla na nooyi faire pele
fair play la nee naa la 2024 xaw ma 2021 à nos jours xaw ma 2019 ba tey maa ngi woote fair play. mais raison pour laquelle ngeen lànk du ngeen fair play xanaa xamoo fair play moo la yóbbu palais barke yow man xëyam fair play nii moo la yóbbu palais ku dëggee fair play barke yow man xam yàgg di nga dem palais ci fair play ah fair play moo la yóbbu palais ah ndax bàyyi procureur bañu fair play ah déet bañoo fair play moom ah déet lépp mënoo koo mënoo bañ gas ñu bàyyi gas ñu dugg ci fair play ngeen gën ci fair play ah dañuy fair play moom ci fair play naa la coono jinne Moussa jinne Maymuna jinne Sangalkam jinne Kampa Mangé xoox jinne Kawa Turki protégez moi procureur rakkaajot nag barke yow mal xeex protégez moi na ma pusu nag na ma pesee bul laal bul jege pusu guru pese gere ay képp ku ma convoqué si terek bee te ngay dëkki convoqué rek ate nguse bay convoqué oto yi ci mbedd bi barke yow mal xeex am ngeen jàmm kay Baye Sonko dina bokk wala du bokk da leen laaj rek ma ne Baye Sonko dina bokk wala du bokk da leen laaj rek Sonko seul focusons-nous encore une fois parce que yow mal xeer ay ndoom ma nag lu ci waa yor takkal parce que réew mi daa jaxasoo voilà réew mi jaxasoo man ko ci réew mi jaxasoo te kat fii ñu toll nii ma wax ak yow maanaam dimanche na màggal Tuuba nit amul fu mu jaar na ko mu dox Baye Bassirou dalul dara ndax mu dox astafurlah L80 astafurlah doxul day for ay tànk doxul de Baye Bassirou doxul yow bu yaay naa sa bopp damaa juum yow accident la mel ne erreur de calcul trigonométrique ay waay maa ngi tuub de problème maa ngi jégalu man bala nga wax convoqué laay jégalu lépp lu ma fa mas a wax rek tuub naa ko juróom-ñaari junni yoon parce que lépp lu ma fa mas a wax Baye procureur 2021 à nos jours tuub naa ko dégg nga ci fiar pelli man de Baye procureur la wax dëgg yàlla nag man dama yaakaaroon naa ne bu baax nga waaye vraiment nag sama jëmm ji moom baaxoo ci pourtant 3 personnes yi nga tëj nii sans bala barke yow mal xiyam sans bala ñoom waroon a jox mu pasul màggal yow ngeen a soof ci passif da ngay tëj booy gi ni koroño la di bëgg a jol booy la moo tax ragaluñ kaso booy la tax mënu leen ragal kaso yéen booy la moo tax mënu leen ragal kaso yéen damay laaj de dëgg yàlla daal waaye nag pas mal man fi ne nii man fi ne nii damaa bàyyi naa de man fi ne damay toog ba jaar sama xel nekk ci Baye Sonko ma koy diglu nii man fi ne damay focus Baye Sonko nee na ma focus parce que focus ci laay dee yow Baye Sonko focus ci laay dee wóor na yàlla ci laay dee maa ngi focus de ni ñooy def baax na damay laaj de ma ne Baye Sonko ni may def baax na xoolal leen xam ne tolloo yow wóorul de soof nga wóor na procureur ban el la koy offensé yow procureur ban el moo koy offensé su ma nee ko soof nga lu ma ciy fekk da ngay laaj rek ma ne Baye procureur su ma nee ko Baye procureur soof nga lu ma ciy fekk soof nga rek boo ko waxee buñ la convoqué boo dee ba jàkkaarloo moom ni ko procureur saf nga dina yàllaa ko moom de naa rek coono yow réew mi jaxasoo na de kay man de wax dëgg yàlla samay bu mu tama daa bàyyi ndax fii ma yegg seeg Baye Bass barke yow bal xeex musuma yaakaar naa fi yegg seeg Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye neen ma bàyyi turam mais dans quelle raison damay dégg ay nit naan ma waa xëri bàyyi turam Bassirou yi ba lu tax ma koy bàyyi lan moo damay laaj rek mooy chef suprême des armées mooy sa président de sans président dama koy tudd par force dara la ci nit mënul moom day leer rek bu bañ a ko tudd na bàyyi tu boot bukki xaj baw la barke yow mal xiyam mooy chef suprême des armées mooy le président de la république di le président de tous les sénégalais ci fair play kon nag boo bëggee dégg-dëgg dañ lay tudd waaye danga naan kay buñ la tuddee luñ cay teg moo tax ma ne fair play na tolloo ñëwoon naa ne jamonoy Macky Sall président kenn du teg ay wormaam kenn du ko saaga loolu baaxul président kenn du ko saaga yow président kenn du ko saaga bu lay bés nii bokkut ak Macky Sall police pour max la kii da lay tëj ba tëjaal seen waa kër bu lay convoqué sa papa ak sa yaay la ñu ko convoqué ba pare parce que amal xeyam naa def coono Baye Bass yow focus noo ci fair play Baye Bass pourtant ñun focus lan la jàngaloon de wóor na yàlla focus la la Baye Sonko jàngul waaye léegi dangaa jël sa yoonu bopp focus sa too
naa rek coono yow changé nga de changé nga waaye nag mooy loolu man dama am envie déglu Baye Sonko tey yow waa xëy na sama xel nekk Sonko dama ko namm nag dama ko namm de kon Baye Sonko mu toog a ñetti fan déglu ma ko dama koy gelu yow lu ngeen ma daggal ci costume Baye Sonko ma takk ma ne ko ci mbubu Baye Sonko lu ngeen ma ci daggal ma takk dama koy gelu yow sama yaay nee na ma nit boo koy gelu dañ lay daggal ci yéreem nga takk ko daggal yow ci mbubu Baye Sonko ma takk ko yow dama koy gelu yow mu ko namm yow ñu ne waa namm Baye Sonko yow ok ah Sénégal boo xam ñun la parti fitna te ñun man jan fitna lañ fi yee man laa xamul ñoo xam ne fair play la ñu woote moom Baye chef suprême des armées barke yow mal xiyam da daan seetaan di ree tey ngay seetaan di mer yaa quelque chose non yaa quelque chose moom Baye man danga daan seetaan di ree ah danga ma seetaan di ree danga daan ma seetaan di ree di bëggee vraiment ce jeune garçon là vraiment ah kii dafa con et puis il communique très bien tey may wax nga naan vraiment on doit le déférer ba sànq na ma Baye damay laaj rek lan moo sala ci diggante bi damay laaj rek dee ñoo ngoy xëri bàyyiwuma day leer rek bàyyiwuma mooy Baye chef suprême des armées mooy sans président di sa président boo ko bàyyee ku may jàpp man dinaa fi bàyyi sans président di wax ci président Burundi yàlla naa dee du ko def barka yow mal xëyam man xam naa ñëpp ci kaso bi la ñëpp mais pas maama maam voilà ok nan déglu Baye Sonko man dama am déglu Baye Sonko ñoo koy gelu fan yëpp askan wi yeewu na lu ñu def rek ñun nañu dénoncé yem ci askan baa ngi gis bu weesee loolu ba war a egg fenn fi ñu dem fa nga xam ne doonee benn déposer suñu requête waaye bu leen kenn topp ci loolu lii consigne la boo xam ne jox naa ko bépp Pastef bépp militant Pastef kàddu gi nañ ko sàmm dafa am loo xam ne bu la ko yàlla mayee bul wàcce sa bopp bañ lay xeeb wax ju ñaaw ut ay dàkkantal yoo xam ne rafetul yooyu Pastef weesu na loolu kenn ku ne nañ ko jox cëram kenn ku ne nañ ko jox wàccuwaayam du ñu wàññil dara ci li ñuy def. non yaa baax Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn du yow yaa baax parce que yow ma xam yaay Baye chef suprême yaay président de la République du Sénégal chéri Absa Faye ak Marie Khone bàyyi saa fitna barke yow ma xam kenn du yow ku la bañ mat uy kii ko bañ mat uy lii ma tax wax yow Bassirou baax man naa màggali rek waaw man naa màggali rek voilà parce que soos yi di ma xeeñte demaguma Touba man day màggali de procureur day màggali voilà kon Bassirou baax kenn du moom Diomaye Diakhar Faye barke yow mal xiyam man yaa baax dama la bëgg dama la bëgg Baye chef suprême barke yow mal xiyam nee naa sax supp doo ko bokk kenn ma ne Baye Sonko dama nga jëli ko nag dañ koy tëj parce que nag offense au chef de l'État def jaay na 2 millions carte de membre offense au chef de l'État dama jàpp ko tëj man yow laa àndal Bassirou Diomaye Diakhar Faye kenn du yow barke yow mal xam kenn du yow kenn du yow ci réew kenn du yow naa màggali rek parce que nag situation oblige man solution amul dee man naa dem rek ñu nga gisee ni mu bay màggal nii ay gàmmu nii bu jotee damay transformé de man maa ngi ci Bassirou kenn du yow man màggal ak gàmm man parti au pouvoir laay far parce que ñoo la mën a téye màggal waaw ba mu jàll rek wax dëgg yàlla nag une continuer man màggal ko bu jàllee bu la neexee procureur wootee de voilà bu màggal ko jàllee bu neexee wootee waaye moment bi ñu toll Bassirou kenn du yow yaa baax man yow laa bëgg ci jaayir ak ci baatin Sonko demal jàppe ko parce que jaay na 2 millions carte de membre te loolu offense au chef de l'État la barke yow mal xiyam ci faire pelle wuy ma bàyyi Bassirou procureur nee ko laa meñu daaru Oustaz Thiam Ndiaye Touba maanaam même bu leen bàyyiwul actuellement ne leen jox seen téléphone yi ñu ko xëri nee na waaw yow waxal lool rek waaw garde pénitentiaire bi ne joxal laa meñu daaru téléphone am ak Ndiaye Touba ne ko xëri nee na rek ak Oustaz Thiam ñoom après nañ comprendre ñoom waroon a jox paasu màggal procureur déféré leen ci faire pelle damay bàyyi parce que kenn du yow tàcc leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàcc ko ti yaa bala bañ koo sàcc soxal cala jusqu'à nouvel ordre rek ba keroog màggal gi jàll parce que man damaa bëgg a màggali man damaa bëgg a màggali de
mbay boo ñu ne xëri transhumé la man da si transhumé su kaa nouvel ordre progrès maa bëgg a màggali ci weer pelle jàpp ci rek nga numéro bi di ma bib bari nay 0 33 la tàmbalee man xaw ma lii man numéro 33 musuma woo man ay plus 33 pare man daa mel ni ku nekk sous écoute quoi parce que lii da daan vert léegi daa rouge xam nga day léegi dafa ngi ci su ngeen ma gisatul maa nga rëbës xam naa ne seen xol dina mettee di ngeen wéet tamit xëy yi mu war a talax la xëy dajji ñu xëy ñu ne xëy ay absent ñaan jàmm nag waaye nag non sérieusement téléphone bii am na lampe mu ne fii da daan koy kamaj da daan wert léegi daa rouge mu ngi sous écoute bii da daan wert léegi daa rouge parfois sax moom vert rouge lay def ma ne bàyyi leen ba màggal ba ñëw rek ngir yàlla Bachir kenn du yow ma ne yaay moom PC tour wa Kora barke yow man xam frappé la balafon bu ñu koy wax yow Bachir yaa tax yaa baax demal jàpp Baye Sonko jaay na 2 millions carte de membre offense au chef de l'État la ci weer pelle kay ma ne ko dimanche la yàggul bàyyi procureur bàyyi bu lundi sax bàyyi bu lundi yow rek may bàyyi bu lundi ngir yàlla man lundi ti damay màggal dimanche lundi ma ñëw barke man naa dem rek kay màggal sëñ Bamba gi moom boo bëggee dégg dëgg moo tax dañ lay tooñ dañuy fekk murit dëgg jeex takk ci si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul barke yow bal xa borom daaru doo daggal ay dog yow it nag dama war a màggal te ñu ngi may wër daggal ay dog nag déet waay reena yàlla jàmm yaag ma ne ko dama war a màggal de ke yow ma téléphone yëpp rouge ma ne ko téléphone yëpp rouge ba ma nee rouge da ngay yaakaar ne batterie la on se connaît après la connexion de mon appareil de la cybersécurité ma téléphone clignote rouge on a touché voilà naa war a màggale wax leen ko soof nañ torop ñu soof nañ yéen a ñu lëjal barke yow wax yéen a ñu lëjal réew mi li fi sàcc bay Sénégal li fi sàcc weer wu dee ñu ni rey nañ nit barke weer wu dee 1 mort 90 blessés sàcc yi barke trafiquant de drogue yi waaye daal ñoom taluñu leen ñun focuseurs yi lañ jàpp di ñu topp mën na ko yéen lan la damay laaj rek Sénégal li fi sàcc Sénégal li fi agresseur weer wu dee ñu rey nañ nit mais yéen daal alkaat seen yoon ci ñooñu yéen daal focuseurs yi ngeen topp ñun focuseurs yi nga xamante ne kenn lañ bëgg muy Baye Sonko ngeen ni noo kii waruñu koo bëgg waaye ñun bëgg nañ leen léegi ci weer pelle ñu nan màggal ba ñëw rek bëgg nañ leen waa cybersécurité maa leen bëgg yéen a baax barke yow mal xem yéen a rafet ay tëni barke yow mal xuloo ji ba sax kenn du yéen dama leen a bëgg def leen seen xol bàyyi cybersécurité da ngeen a baax man li ngeen di def maa bëgg alkaati na cybersécurité maa bëgg waa présidence noonu la ba situation yi jàll rek voilà noonu la dama leen a bëgg voilà dama leen a bëgg daal parce que muus ban daje ak jinax ban laajee jinax nu mel dañ ne ko jotuma ko seetlu ndax circonstance yi daje man nag circonstance yi ma daje ak procureur bàyyi borom daaru ma ne ko ci màggali rek lu may téye màggali rek daal boo bëggee dëgg Sonko du nituk dara barke yow xam nituk dara Baye Bassirou yaa baax Sonko nituk dara yaa baax kenn du yow barke yow ma xam kenn du yow Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dama jàppi Sonko 2 millions carte de membre la jaay ci weer pelle ma ne ko ci lu may téye màggali Baye procureur barke yow ma xam lu may Baye ba nooto sëñ bi naa la coono yow téléphone yëpp a xonk maam buróom ñaan njëkk boog jàpp na sa waaja lamiñu daaru borom daaru jàpp na waaja lamiñu daaru loo ci mat ay segam borom daaru nan jàpp waayam lamiñu daaru man xëri mi ci mbooro taxama gàddu ci may bagage tout moment man na maa dem moom sa problème mooy yow doo wax ci politique war ngay ñëw ñaan intervention nag rewet nit ñi bëgg na la respecté nan la sëñ bi del ñaan intervention moom boo waxee wuñ sama nga ñi ci politique ko fi wax lu la yóbbu yaa ko teg sa bopp dooleel xulway rek kon ma ne ko dooleel xulway rek tout man na maa dem barke yow mal xiyam takk naay weer dama tiit man xaw jël sama kele maa ngay dem la chance élevée dégg nga teel sa xaalis ba gis li ma la defal nga door a fay man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi
lépp loo xam ne dama la koy ñaanal ak aajo bu mu manti doon soxlawuma la nga yëkkati dërëm jox ma seet ba képp laa bëgg nga yëkkati ko jox ma ko lépp lu ma la mën a ñaanal laajuma la dërëm ne la fay ma nangam dama lay defal la ma lay defal ba nga gis nga door maa fay. ñaar yi képp koo xam ne am nga ci aajo bu mu manti doon mooy ci wàllu nopp ak ci wàllu yokk awra. yow mi nga xam ne dangaa nekk ca biir réew mi wala nga nekk ca bitim réew man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course damay yokk awra à distance yokk awra boo xam ne fa nga toog laay toog ma mocc ko ba nga xam ne maanaam awra bi dafay yokk dafay dëgër da ngay am kàttan te awra bi mandiw dafay defar mandiw maanaam yokk awra bi ba mu bëgg yow ni nga bëgg ni mu toll ko noonu lay toll maanaam ni nga bëgg awra bi toll ko noonu lay toll yokk awra à distance man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course dama koy def laajuma la benn dërëm dama lay defal li ma lay defal ba nga gis nga door maa fay. beneen bi ci topp it mooy wàllu nopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course gi laajuma la ci benn dërëm li may def ci 24 heures laa koy def nga gis sa bopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course gi laajuma la ci benn dërëm dama lay defal li may defal ba nga gis nga door maa fay. wàllu kattan it am naa ci lu bees tàq loo xam ne fas la fas goo xam ne boo ko takkee fekkee ne bëggoo daanul booy sëy fii ak tekkiwoo ko doo daanu laajuma la ca dërëm bu la neexee ma jox la ba nga def ba gis nga door maa yónnee sama xaalis. ñett yi nopp yokk awra à distance ak garabu kattan gisuma ku ma ko dàq ci réew mi te duma ci laaj dërëm dama lay defal li ngay def ba gis nga door a fay. sama numéro 77 585 69 15 77 585 69 15 boo ma ci wooyee man Cheikh Ahmadou Bamba Seye ngay jot boo ma wooyee jotoo ma bàyyil ma message WhatsApp ndax ab sëriñ laa boo xam ne it du ma am jot saay su ne saay soo ma wooyee jotoo ma rek bàyyil ma message saay su ma gisee dinaa ko lire da dinaa la tontu incha allah jërëjëf.